Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ca champion nu dem del siwaat ndaxte supporter yu bëri fi mu ne nii jóg nañ ñu ngi woote dégg nga sëñ kon naa fekk nga weesu te loolu en tant que sa supporter nekk sa moroomu mbër. wallaay sama moroom mbër la jibi. waaw kon am na loo xam ne gis nañ ko ci yow te bokkul. mbokk li ñu war a dindi. ana looy wax ci loolu parce que loolu yëpp xër la rek. billaay ak yéene. nañ jëlaat ki nekk ci ligne bi. naka mu gaayan. lépp jàmm. waaw ndaanaan. naka yi tey. alhamdulilah. waa ñu ngi kontaan bu baax a baax de. waaw di leen ñaan jàmm rek. waaw di kontaan ci yéen bu baax a baax. amul seen fay. ñëpp waaw yéen ñu ngi leen di ziyaare di la bëggee. kontaan nañu bu baax ci yéen. dañuy door rek ñaanal leen ñu ay ndaw lañu dañuy doog a commencé ndaxte incha allah d'ici peu de temps je pense que am na yu ñu war lu bees lu bëri lu ñu war te yaakaar naa bépp boo xam ne mbëru gox nga rek ak fépp fu waay mën a nekk rek ñun dañoo nekk fi pour doomu askan wi ñëpp lañ fi nekkal. waaw. ay combat yu bëri yu bëri bëri mais tey ana looy ñaax sa mbër looy ñaax sa champion donte bi nga ko gisee ak excès de confiance bi nga xam ne moom lay dikkee ci biir làmb. walaay li ma ko ñaax mooy maanaam mu gën a góorgóorlu rek ci affaire yi même actuellement yi. waaw ndaxte affaire yi moom doole na ca bokk. sama champion moom. bëri baax. waaye li ma koy gën a ñaax mooy yow entraînement. jërëjëf si joxoon waaw man moom loolu rek laa ko wax waaye leneen loolu moom. mais damay gis mbër day bari caacaay mais moom dafa bariwul caacaay dara dafa timide ba mu ëpp. non pourtant nag bëri. côté bi moom. wóolu naa ko ci trop. waaw waaye li ma ko yokk mooy entraînement bi ak moom xëjam bi quoi xëjam waaw. waaw loolu laay wax xam nga ne mbër day bari caacaay mbër day bari feem mais moom dafa bariwul ay feem dara loolu mooy problème catam. pourtant nag déedéet bandi rek la def waaye moom kiiwul la bariwul moom vraiment. mais est-ce que bandi yi ci mbedd bi la koy wane mais bu demee ci biir terrain bi du ko wane de. non loolu moom xam naa dama ko man mii dama ko dul may loolu sax. doo ko may loolu. man la bokk ak kon. dama koy teg ci at. waaw dama koy teg ci at de. kon loo koy sas tey. li ma koy sas daal mooy li ma la wax noonu rek. li ma la wax noonu rek laa ko sas quoi. li ma koy sas daal mooy bu ñu jógee foofu rek comment ñu teg la woo nii. mu ngi lay dégg waxal ak moom. waaw bër. waaw ndaanaan. bër li ma lay sas nii tey waaw mooy. ndam rek waaw. combat rek. waaw. incha allah. waaw waaw dikkee daal moom fi mu ne nii moom ñu mel ne baykat yi ñu ngi def différence moom waaw. waaye damaa bëgg boo dikkee daal ñu mel ne waaw amul benn problème. mais daaw damaa gis combat yu bari ñu ko doon wax combat yi fomm est-ce que du moom moo dem ba ci biir mu daw wala adversaire ñoo leen doon daw. non bon nag ñu daw de. non loolu moom vraiment moom man xamee naa ko loolu mbër moom muy daw. rus naa sax taxaw man mii di wax ni muy daw loolu moom. mais est-ce que pare ngeen pour bu ngeen jotoon avance tey ngeen lekk ko. tey jii nii. waaw. avance boo ko waxoon bu ko lekkoon man maa koy def. mais diggante yéen ak RTS combat la de. RTS la. waaw bu Yoff. loolu combat la kat ñun combat rek lañ ko def yàlla xam na ne. yéen ak Jamanoir tamit combat la. waaw loolu moom du jaay wala jaay dégg leen ko. yéen ak Yaro Baax bu Réfane combat la. waaw loolu yëpp ay combat la. ba amul benn lu muy bañ fi mu nekk nii bëri na bëri. waaw ñun moom bëri rek lañ ko gis ne. Mbaye Gouy Gui loo wax ci loolu am na adversaire potentiel yoo xam ne jamono jii
sañuñ laa ban waaye tamit sañoo leen a bañ. waaw gars yi moom say combat rek. combat rek. wuy téléphone bi. waaw. maa ngi lay dégg. waaw non dina ñëw ci Modou ndaxte Modou du yéen kese yéenay wax ci moom mais bu ñu demee ci feew ceppaandaw li olof Njaay nee na li duuf ci cin li duuf ci nag yëpp xëjul ci cin li buñ cee yégee ndaxte Modou c'est un homme exceptionnel du ci mbay guy gi kese la ndaxte wax nañu or boo xam ne bokkut ci mbay loo xam ne boobu xëy na avant may xam mbay guy gi fekk na maag Modou xamante nañ ndaxte jëflante nañ lu bëri mu am lu bëri lu ñu ma déy kon balaa ñuy dem ci feew ceppaandaw li loolu dinañ ko waxtaane loolu finition lay doon. kontaan nañ bu baax ñun daal combat la ñuy soxla instant yi moom. combat kese moom instant yi moom lañ soxla. combat rek ngeen soxla bu soobee yàlla combat dina am. donc saa waay daf ñu amel bor nañ ko fay incha allah. da leen a amel bor bi moom xam naa ñu ko amel bëri na. woote naa bi ñaar yoon de la saa waay daf ñu amel bor. waaw. wallaay maa si dañ ko fay. dinañ leen ko fay ci nii wala ci ne. Gonde Mbaye dégg nga ko gars yi leen dañ leen a yoral bor. daa muñ ko teg rek bilaay ci lu leer sax. waaw bor bi la gars yi yëpp bor bi la ñuy réclamer looy wax ci bor bi. waaw acca aimé leen abonné partagé nga xam ne Bakakak TV pour ñëpp la ngeen aimé abonné laal cloche de notification bi ndaxte aussi loolu mooy suñu fortune loolu la ñu am ci yéen waaw. ndaxte aussi dañoo nekk fii pour nekk ambassadeur yu ñëpp nekkaluñu fi kenn pour ñëpp lañ fi nekkal mbir bi ñu soxla tamit wala ñu bëgg ñu defal la émission mën nga ñoo contacter ci 76 799 73 20 799 73 20 képp koo xam ne soxla nga Régie Bakakak TV rek ak fépp koo leen soxlaa rek mën nga leen a woo ci numéro boobu di nga leen jot mbay guy gi dégg nga gars yi ku ci wax nee na mbay guy dégg leen a yoral quoi ndaxte aussi déception défaite bi nga jógee da leen a def déception ak nit ñi. xamuñ ko ci man. jéemuñu woon ne défaite dina ñëw. waaw moom gëmuñ ne wax moom mun naa daan. yow loolu lan lay def ci yow. non xam nga rek ñoom dañ maa xam quoi parce que ñiy woote nii ñu bëri xam nañ lu baax booy ñoo dëkk nii instant yi. mais après défaite bi lan nga ci jàngat après défaite bi mu amee. yan conseil ak yan leçon la indi la nga ci jàngat. waaw défaite bi moom kii la daf maa yee rek. waaw comme confiance bu ëpp la woon yaa ma gën a xam. waaw mais ñoo ngi koy jóobaat bu baax. waaw aussi ñoo ngi génn ay sorties yu bëri di ñëw. kon xam nga loolu mooy saa yi. mais dafa mel défaite bi dafa mel ni de la gën a def nga doon mbër. ndaxte mbër boo déggul mu ñël rek doo doon mbër. waaw dafa loolu moom dafa leer parce que booy soo gisee ñuy wax dañu xam ne miinuñ ko xamuñ ko. barke yàlla damay def ay sorties sa dëkk ba am pagaay def naa ay sorties mais saa yi ma demee indi ndam. mais défaite bi moom xëy na def ne naa bett aussi waaye affaire bi revanche la woon yaa ma gën a xam. aussi ñu xam bu baax xam li ma. mais est-ce que revanche bi ngeen ko jiyeen seetlu ngeen bu baax fi ngeen di. non du question seetlu sax waaw parce que boobu ñoo ngi ci entraînement bu baax billaay ñoo ngi ci entraînement bu wóor jamono yooyu. Modou mi ngay wax ni Sall ma fayal escaf xam nga escaf moom dañ di entraîné. waaw foofu dañ ma fayal. yaa ngi dégg. may entraîné di contact. man combat boobu li ñu des noonu daa fekk may contact ñoo xamante ni sax du Modou Faye ordinateur Garam Mbagnick Ngor ñaax ñëpp laa doon contactal. Lamine Radiakhé Fodé Saoudis ñëpp laa doon contactal. mais pour loolu ak Karbala est-ce que jaroon na forcing bu métti mais combat bi ni nga ko jëlee woon moo ëppoon doole ci yow. xooluma ko ndaxte revanche bi. def la amoon lu mu la jaraloon à la fin mu ngay am ci déception. ba tey nii may wax ak Karbala damaa jàpp ne maa ko mën chaque jour. ba léegi da ngaa jàpp ne Karbala yaa ko mën. ku dul Karbala sax loolu laa gëm kuy takk nga ba saa yi damaa jàpp ne saa yu jàkkaarloo di nga arrière wala nga daal. mais du excès de confiance boobu moo lay trompé. non loolu moom xam naa naturel si man billaay man mun naa soo ma gisee may dox nii du ma dëgg mbër. mais yow bi nga demee ba daanu say staff ba nga ñëwee bu jàkkaarloog sa staff loo njëkk a xalaat. waaw lu métti sax loolu moom mooy. loo njëkk a xalaat. waaw xam ne juum naa ñoom ñu bëri xam nañ ne juum naa def naa erreur mais jàppale ma loolu nag. duñ ma ko jàppee yaa ma gën parce que xam nañ ban marchandise lañ yor xam nañ ko bu baax ñoom. mais mbay guy gi tey
jamono ji guddi yi nga toll lan ngay rêvé yow. li may rêvé moom bëri na trop. comme naan champion man xam naa nekkaguma champion sax gars yi ma koy teg nii rek mais xam naa nekkaguma. mais pour nga nekk champion dafa am lu bëri lu des ci yow. waaw mbaa xam nga loolu. xam naa ko bu baax a baax maa ngi ci. pour nga doon champion lan ak lan nga war a wàññi pour doon champion. non man li ma nekk yoon ma tegu nii moom daa yaakaar ne aw ma li ma ciy wàññi parce que man damay entraîner. waaw damay tëgg. waaw dalay caaxaan nag doxuma ci loolu moom xam nga ci dara sax keneen ku dul yow la xam nga ci dara. man su ma wàccee maa nga sama kër waaw su xëy jotee dinaa xëy su entraînement jotee dinaa entraînement. waaw aw ma beneen problème. waaw. mu nekk li ñu taamu ci mbër ndaxte nee na doole mbër bu bëggee mat mbër dëgg dina wàññi dina bëgg lu tuuti wàññi wax ak doxin changer staff tamit aussi ci mbër la bokk mais est-ce que seen staff yi instant yi yéen a ngi toog nas di waxtaan ndaxte aussi dafa am lu bari loo xam ne dafa manqué ci mbër yi te Mbaye Gouye nekkatul Mbaye Gouye gi ab memam Mbaye Gouye gi war na saa su sëggee rek sóoraale mbooloo mi toog ci ginnaaw surtout say rakk. bilaay samay rakk ak samay mag samay xarit ñëpp kay te saa yi kay ñëpp lay sóoraale parce que gis man damaa gis seen taxawaay ci man. war na yàlla damaa gis seen taxawaay ci man booy dañoo sonn ndax man bilaay booy grand yëpp. mais gis naa bi làmb ji amee booy yu bari dañoo découragé. ñëpp kii bu yeboo mu tekki ngemam. non ñi koy wax moom xam nga ne moom loolu moom du ñàkk si mbër sax mais ñi koy wax moom. mais émission bi làmb ji bi mu amoon yaakaar naa moo waraloon. émission. maanaam ndaxte rajaxe dafa dugg seen tournoi def fa jaloore nga ñëw venger wu jëlaat rajaxe Karbala du moins nga ñëw jëlaat ko mu ñëwaat tëlantiwaat ko sarak ñëw fay bor bi loolu lu mu lay def ci yow. Mbaye Radiakhé. waaw kooku moom kenn la ci man moom it sama rakk la sama lépp la lu muy dugg tey suba ak ngoon moom dina ma. moom champion Mbaye Radiakhé tamit soxla nañ ko fii plateau. bu ñu mënee am ay contact am incha allah yaakaar naa bu nekkul jeudi samedi dinañ ko daal. incha allah Mbaye Radiakhé ndaxte soxla nañ ko aussi. waaw ndaxte aussi ab xale la te dafa def performance am. bokk ci lam ji daaw ñi aussi ñu koy félicité daaw ñi bu bari ak Daouda Diouf ñu ngi leen di félicité ndax ay champion lañu. ñu ñëw ci sam mu nekk 6 or ak 5 bronze looy wax ci loolu diggante ki nga xam ne mooy ordinateur ak ki nga xam ne mooy Séni Bargny Ngor Ñaax Mamadou Diouf ak Tony looy wax ci ñooñu. ndaxte c'est la première fois ñu yéeg tapis ak lutte simple c'est la première fois nga dem particulier tapis ngay bëri. loo leen di ñaax ak looy ñaanal champion yooyu. nga xam ne médaille yi moom di leen ñaanal rek di leen gën a ñaanal sax waaw ñoom Tony ñoom ñëpp man surtout ordinateur mu ko moom suñu idole la ñun ñëpp. Ngor Ñaax ñoom ñaar moom yor naa seen relation mooy déggante chaque jour. mais moom it borom baax la moom ordinateur. waaw. yàlla sinik neex a faral waaw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. gaa yee ko wax de nee na mooy neex a faral. borom jom la waaw ak équipe bi yëpp ay daanal lañ maa ngi leen di ñaanal jàmm daal bu baax a baax waaw comme wax di gars yi di wax nii rek comme président restaurant leen ñoom ñëpp waaw comme football su ñëwee comme noonu basket ñëpp. ñu réservoir leen dal leen te dagal leen. voilà ñoom tamit dañ leen a war a réservoir. dalal leen te tagal leen. waaw su ko defee nag ñun xale yi suñu gisee loolu rek après suñu comique beneen yoon day gën a neex quoi. bu yéen tamit bu ko defee ngeen mën a am fu ngeen teg seen tànk ngir ëllëg. noonu la demee parce que suñu gisee nii ñuy dem di ñëw itam maanaam di defal leen loo xamante ne maanaam neex na si xol daal. mais kon nit ñi suñ tolloo foofu rek suñ ñëw yaa ma gën a xam. kon di neex. bon merci beaucoup ñu ñëwaat ci beneen facette yi Mbaye Gouye Gui ñu gis ab mbër day am caacaay yu bëri mais Mbaye boo nekkee ci mbët mi mu la da ngay njaabu bandi te boo ñëwee ci làmb bi mel ni xaw a set. man naturel laa de man moom li may dox si mbedd mi nii. mais Mbaye dama laa seetaan sa sortie yi korité daaw ak sortie yi mujj nii bokkul mu nekk ñaari différence yu ci am lan moo waral loolu. différence comme. maanaam mbër day am caacaay yu bëri dafa am làmb joo xam ne dangaa ñëw wex xat beneen làmb bi nga ñëw set kuy. non xam nga sedd si làmb moom mooy su ma ñëwee fekk samay naataango ay ponkal si làmb ji moom damay firi mais su ma fekkee fi
ay boy yoo xamante ne koo ci jàpp rek daan moom neexul. mais est-ce que du boo yooyu ngay jàpp daan ñoo lay trompé ndax souvent boo yooyu ñoo lay trompé lu tax boo yooyu doo leen jox seen àq. non doo leen jox seen àq sax. non si des na mbay des na boo yooyu joxoo leen àq ndaxte booy souvent ñoom ngay minimiser te boo yooyu toujours ñoo lay trompé. non man moom bu njëkk léegi sax bokkul parce que man arbitre doon suuf rek ma bëgg nga génne réew mi nga génn géew mi génnal rek ñoo mën a génne daan nga la nga ñibbi wala ma tëralim lay def nga pare ma dem xooli li mais mujjante bi nag man soo gisee sax su may diwoo samay bagage ba taxaw ni sax am na benn boy bu ñëwaat bu ñente bi defal ndànk defal nii bul yaakaar loolu tax may tey nii de mais man nag li may doxe si mbedd ak li may doxe si làmb bokkul man mun naa di dox nii nga may gis nii ak nee mais arbitre saa yu suufulee moom di nga arrière. mais dañoo gis souvent lu bëri boo yëngal dul sóoraale mbay boo yooyu toujours ñoo lay indil déception. non man moom du ma sóoraale mbër ku dul booy sax du ma la sóoraale. ndaxte booy yi da nga leen di jàpp ne leen maa leen ëpp gabari maa leen ëpp doole dama leen di fatam fate te lamb léegi laaju loolu lamb léegi jàngat la. jàngat la waaw moom am. te saa soo ñëwee aussi da ngay accélérer di gët mbëri. waaw man moom mais est-ce que loolu yaa ngi ci bàyyi. loolu moom naturel la si man moom. man moom arbitre saa yu suufulee moom maa ngi seetoon. mais est-ce que laajul ngay def dal. non comme yéen a ngi koy wax kay moom xanaa daa di def gëstu quoi. ndaxte tey plateau bi moom yàkkamti wuñ ko woon te di loo xam ne dañ koy yàgg a rêvé bëgg koo def ak yow yaakaar naa bii mooy deuxième mais niñ daan ñëwee ak bii dafa bokkul bii moom dañoo jël suñu temps lépp lu ñu fi war a càmbar dañ koy càmbar. waaw loolu moom dafa leer moom. waaw nañ ko xoolaat comme yéen a ngi koy jàmbat moom te yéen gis nañu seen taxawaay si ñun moom. waaw dañ ko xoolaat bu baax xëy na ay bi suñu leetee ñu def ndànk rek ba jàpp daan. mais tey say adversaire tey boo ko doon natt mbay guy gi moo soxla wala ñi soxla mbay guy est-ce que mën nañ ci xam ne. ay ñenn wala stade Bambey stade Bambey ak Dakar yëpp. waaw man moom kuñ ma jox jox. waaw man moom taawuma benn mbër man buñ ma jox booy daal kuñ ma war a jox it ab booy bu ndaw booy ñaar dina ko jël. booy ñaar dina ko jël kon daal yow. booy ñaa nga teg sa kanam rek. waaw loo bañ bi booy ñaa jël ko. waaye mbaa booy ñaa du ko jël suro. non. booy yi léegi dañoo forox de. di nelawul de. booy yi léegi dañoo forox de. bañatuñu dara de. kii dafa la di yeewoogul kii wérul. dof bu wérugul. billaay daa dof. ah gars yi bari ne nañ dof mbir ak dof ñoo yem de. kii daa dof kii wérul de. wérul. billaay. ah moom dina am des yaakaar naa dinañ ko dalal. waaw mooy yoon sax. mais. am na lu bari nag loo war a bàyyee sa xel ndaxte tey comme say rakk a ngi say tatagal nekk say kippaar mbay gu gi est-ce que jëlul tey nga fay bor bi ndaxte per bi moom gars yi suñu la tuddee tudd bor bor bi moom xam naa ne am na doole moom. bor bi moom xam naa ne am na doole moom. ndaxte bor bi dafa dugg am victoire nga dem jëli bëgg a fayu mu ñëw fayeeku waat mu nekk 2-0 mu nekk loolu lu dis ci yéen sarak ñëw fayeeku est-ce que yéen yaa ngi sooraat ndax diñ na di jëlaat revanche wala déet. kon ñoo am 2-1 kay. ah kon ñoo am 2-1 damaa dugg daan demaat ñu daan mbay rajo la dugg daan ko waaw. mais est-ce que yéen duñ leen boole waat. ah waaw tournoi xaw ma ñu ko waxati. tournoi ngeen ko soxla. non waa Bakakak TV ñu ngi leen di seetaan ñu ngi leen di déglu. Bura dugg na si tournoi booy tabaski bi sax moom. moom kii sama booy yi. mooy tournoi yi waaw booy tournoi bi amoon seen battle. waaw booy bee ko jël booy ñaam yi nag ñu tegoon boobu. waaw kon sama poulet bee ko jël. mais kon daal léegi daal da ngeen dalal door fayu. door fayu la kay. door fayu. door naa ñu fayee ko ñu mbay rajaxe dooraat. mbay rajaxe dooraat. waaw. booy ñaa ñëw. ne ko ma tegaat buum ca booy waaw. mais est-ce que yéen dama leen di laaj nag yéen booy Bawol yi seen mbir maa ngi bëgg a métti de. non xam nga rek dompat moom si sot la bokk. ah. dompat si sot la bokk bi. mais da ngeen a def ay calan seen biir. est-ce que calan bi arrangé na. non du calan sax parce que Bawol yëpp benn la. maanaam dañu bëre fii quoi. Karbala ak Mbay Rajaxe ak affaire yooyu yëpp ak booy ñaañ yëpp maanaam dañu bëre si stade bi nii arène nationale di dóorante. mais su dee dëkk ba rek événement wala leneen ak leneen. mais nag lu leen boole fële ngeen di doorante boole na leen stade ngeen doorante. non bokk fii ñoo bokk supporter fii sax. mais la leen boole fii moo leen di boolewaat fii. waaw loolu ba tey mën naa am na yaakaar. mënul ñàkk mais du ngeen bàyyi escalier yi di ngeen di tegante seen biir escalier est-ce que du ngeen ko bàyyi. escalier noonu. aussi dama seetlu seen combat balaa ñu koy dox dañuy sonn lan yéen bu mbëri lan mooy seen problème da ngeen a ñemewul seen biir
moo tax ngeen di yokk kase yi wala nu muy est-ce que jotul ngeen di waxtaan ak seen staff. moom problème mu kase moom awuma ko si kii si Mbay am nga problème mu kase de. non man. am ngeen problème mu kase du ngeen ko wax man moom kenn du ma wax problème mu kase. non sama leneen ngeen di wax lu ma mën a dégg. sama côté moom problème mu kase amut. ndaxte yéen seen combat taxaw na ba des lu dul presque confirmé combat ba noonu la jaar naax saay. boobu ban combat la woon. yéen ak tournoi. non tournoi bi. waaw non tournoi bi booy bër bi lañ gën a soxla tournoi bi. mais tournoi bi moo leen arrangé woon. ndaxte booy yëf yi jóge tournoi bi yëpp fi mu ne nii amul booy bi ci jële amaatul combat. waaw loolu am na sax mais nag ñun moom problème mu kase moom amuñ ko parce que ñun bërim Joal dem Gandiaye dem fépp fi dëkk bi làmb ji am dañu fay dox nii. looloo tax Dakar bi duggoo ci ren lu bëri. mais tey ana ñooy looy may say supporter ñi lay déglu ak say am di jàmm. waaw comme li ma la wax léegi rek xanaa di leen gërëm ñoom ñëpp waaw di leen naan jàppaat leen bu baax a baax. waaw. waaw. ah. yaa ngi tere ak mbay guy gi. waaw maa ngi tere ak mbay guy gi. allo waaw. allo oui ñu ngi lay dégg. allo. ma ne ñu ngi lay dégg. allo oui allo. mbër ziar nañ la. sant bu baax a baax. mbër a ngi nii waa. waaw ñoo ngi ziar bu baax. sant ngay Ousmane. waa ñoo ngi sant bu baax a baax kay. sant alhamdulilah. amiin daanaan. yéen amu leen morom laaj. yéen am ay borom bu baax ngeen moom bilaay walaay. kontaan nañ bu baax a baax Ousmane. champion ci loo nekk. mbaa yaa ngi am jàmm. looy xelal sa mbër tey. Amin mais tey est-ce que jotul yéen staffu Mbaye Gouy Gui ngeen toog waxtaanaat. ma ne est-ce que jotaatul ngeen toog waxtaanaat ndaxte fi mu ne nii tey waroon naa weesu carrière am waroon naa weesu fii. waaw. mais tey est-ce que jotul tey comme li muy takk ngeen bariwul te mu nekk métier am jarul mu wàcc terrain bi defi comme ay morom. ma ne comme li muy takk ay ngem souvent parfois du bëri te olof Njaay ne ne balaa ngay ne naam nga ne fa. est-ce que jotul tey mu jox liggéey bi mu jox ko àqam pour mën cee gañ jot walam ndaxte fi mu ne nii waroon na cee lekk walam bu yàgg na.
compétition bi moo xaw a manqué Gon Mbaye li gars yi di wax chaque jour ñu ne compétition bi moo xaw a manqué waaw Gon sëñ bi waaw amul benn problème. jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax. aja kontaan nañ de us jaajëf waa in mbaru baax. acca merci beaucoup Ousmane ñu ngi lay béggee di la ziyaare kontaan ci yow bu baax di la jaajëfal aussi. Gon Mbaye dégg nga sa supporter li mu wax nee na compétition bi. waaw moom ñii dañ la ne compétition bi moom. ndaxte ñaari baat yooyu comme li ma la wax léegi rek nit moom soo ko bëggee nii di ko topp chaque jour soo ko chaque jour nga koy gis. waaw comme Ousmane li mu expliqué nii. moom xëy na moom daa bëgg chaque jour maa ngi gis ma ci kanamam xëy na. waaw mais yenn saa yi ñoom ay étudiants lañ yenn saa yi ma dem àll ba duñ gis wala ma ñëw fii yenn saa yi xam naa loolu. da ci mu nekk leen ñi leen marqué voilà ñi leen marqué mais ñoom chaque dimanche daal ñu gis ma chaque dimanche. mais nag amul benn problème suñu dematee fee weekend bi yàgg-yàgg nañu wàcc. parce que moom incha allah ndaxte mbay gi daaw ak daal jéeg yëpp dañu doon gis. ak waaw ngay wàcc Adrien Senghor mais 1 an bi yëpp gisuñu la biir Adrien Senghor. te nee na champion dëgg boo ko bëggee xam wala nga gis ko wala nga ràññeetle ko da nga fekk ci biir champion yi aussi loolu lu muy def ci yow ndaxte ñàkk a teew ci biir Ndakaaru gi. amul jàngat ci yow du yoon sax ak ñi la daan gis to gisatuñu. voilà loolu lan lay def ci yow. du yoon sax parce que ñi am foo demee am naa ay supporters yu bëri. Dakar gii nii. bilaay yenn saa yi ngay dox si mbedd mi ndax nit di la laaj bi tax yow xanaa gis naa la gis si réew mi affaire yooyu. ndaxte man am na ñoo xam ne posé na ma question bi duma la ko nëbbu ndax Mbaye Gouy Gui bi seen dëkk dafa bàyyi làmb ma ne ko déet bàyyiwul làmb xëy na làmb ay guddeem la rek. waaw kenn ku ne say guddee bu taxawee rek. balance bi rek. balance bi ma teewloo rek. waaye si waa CNG dimbale leen bëri. neexul balance baa ngi yàq làmb ji mais balance bi la. parce que damaa gis poids lourd da ngay dem poids lourd yi mais du ñàkk a gëm sa bopp de mais billaay da ngay mbëkkanteeg ñoom xam nga yenn saa yi nga trompé ñaari poids lourd mais troisième baa ngi lay xaar ñu waxante dëgg rek. mais est-ce que yéen loolu la kese du leneen de. bu ngeen ñëwee nga dem fee nag àll ba say moroom nga fa nga leen di noggatu yaa ma gën a xam. non sama morom moom defuma ko. mais yéen dafa mel ni balance bi bu ñu leen joxee balance bi nga gis ponkol yi nekk ci biir. waaw balaa ngay daanu sax yaay njëkk a daaneel sa bopp. balance moom day tiital ñu bëri. billaay balance moom arrangé wu si gars yi de. moo tax ngeen di tegi daw dem àll. waaw 92 kilos ah ñu bëgg laa dugal ay 120 kilos. mën nga jëli jant ay nit nag mais dañ la ñu yënd de loolu nag soo si dëkkee nag yaa ma gën a xam day métti nag. champion moom billaay balaa caa nga dem àll ba nag fekk say morom di leen nogatu nag parce que man sama morom moom du taxaw. mais aussi bu ngeen nogatee cal bi bu ngeen ñëwee Dakar dañ leen di nogatu. waaw ñu nogatu ñu delluwaat nogatuwaat. waaw bés dina ñëw nag. bon waa CNG dégg ngeen ko Mbaye Gouy Gui na balance bi ne balance bi moom la leen gars yi di nogatoo ndaxte bu 120 kilos ak 92 kilos boo leen. 799 73 ans Mbaye Gouy Gui am na ku doon nekk ci ligne bi di woote. waaw bitim réew ñooy woote nii. waaw Gon Mbaye Gouy Gui dafa am tey loo xam ne lu bari tey boo xoolee tey nee na cin bu naree neex bu baaxee xëy. ñi nga xam ne dañuy woote rek war naa mën a tax tey nga def sa bopp. billaay wallaay taalaay ñii instant yi soo gisee tekkaaral bi rek nga xam ne lii la gis nga ñii waa bitim réew waa diaspora bi ñoom El Hadj Diouf ñoom Pape maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom dañ koo yëg rek ne foofu kenn ku leen ko jiitu. waaw kon aussi lii tey dafa war a jot tey nga def sa bopp mbër nga xam ne nekkaloon boo ngemboo nekkul ne yow da ngay bëre ngir sa même mais da ngay bëre ngir askan bi nga xam ne ñoo leen di siib ndaxte gis nga tey appel bi nga xam ne ñu ngi jóge ba l'extérieur ñëpp di la woo mënoo leen a dégg mënoo leen a jot ñu xaw a kii bi tuuti nii. waaw mooy woote nii waaw. comprendre mu nekk loo xam ne aussi jot na tamit aussi pour nga fay bëri en tant que supporter yi nga xam ne yaa leen tax ñi rey seen bopp ci àll bi. waaw loolu day am mais nag lépp comme li nga wax rek jàngat la rek nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. waaw parce que gars yi moom comme soo jógee ñu jóg moom chaque jour ñoo gën a war a yokk jom rek. waaw yokk jom rek gën a liggéey daal. mais tey Mbaye Gouy Gui gis nañ tey sa combat Dakar am nañ adversaire yoo xam ne ñu koy laam la est-ce que yow pare nga pour bëri Dakar. waaw Dakar pare naa pour bëri bi.
ñoo ngi ziar baax. waaye delloo ziar sëñ Baye. laa jiw ñoo ngi bëggee bu baax a baax a baax. waaye ñoo lay ziar bu wér a wér si noo yaa ngi jàmm. waaye alhamdulilah kay. maa ngi jéem a woote ci émission bi ndax de mënu maa jot. waaw ñoo ngi ci nii sax ñoo ngi non ci. xam naa ne ligne bi moo xaw a saturé rek ndaxte aussi ki ñu ndaanaan la ñu invité moo tax. waaye wax nga dëgg rek ndaanaan dëgg la nga noonu. waaw mais tey looy jot a wax ci carrière am ndaxte wi jamono jii ñu nag waroon naa wees fi mu nekk. te muy dëggit nag. waaw. ana li ngeen te muy dëggit nag. ana li ngeen koy xam ne moom ngeen koy xelal ndax ëllëg. waa gis nga waa carrière bu mu ne da koy sàmm moom sa carrière moom. moom ay ñëpp ay sportif lañ. mais nag doomu aadama sa carrière yaa koy sàmm. muy yu bare am flexion am fayda. respecté kilifa yi. respecté xale yi. respecté supporter yi loolu moom moo ci am solo ci àdduna bi. waaw yi des moom nag ak sport nag bu wóor a wóor. waaye affaire bi mun naa ànd de. waaw sport moom boo ko defee dara day feeñ. te wax na ñu góorgóorlu baax a baax waaye moom wax dëgg fa yàlla yàlla suñu borom jàppale waaye borom baax la. amiin. man bu ma nekkoon fii foofu nii paase na foofu yàgg. waaw mu ngi lay dégg de mu ngi lay dégg de. loolu moom dafa leer moom. mu ngi lay dégg de. loolu moom xam na man xam na. loolu moom dafa leer moom. ndax jamono yi may nekk foofu man kaasama jéeri jàll laa nekk. man dama ko doon yóbbu ci muy def ay grand air. lii yooyu dafa am solo ndax denc la. sport moom. xam nga nga ni denc la ko. li wax gars yi nañ ko jël nag jot na de. waaw jot na de mais tey mbër yu bëri tey li leen gën a suuxloo mooy manque staff ak ñoo xam ne dañ leen di jàppale. rawatina sax ñun séeréer yi la. waaw. rawatina sax ñun séeréer yi. ndaxte boo waxee mu ne. exemple ñun ci war a jàpp ñoo ci mun jàpp. te ñun ñoo war a mën a jàpp nag suñu biir. ñun ñu ngi di ñoo wér. tey njaboot bi ñun ñoo ci war a jàpp baax a baax. mais nag doo def ko sama kaa rek taxaw na naan non nga gis mbir wolof yi da ngay gis ni leen gars yi jógee rek. ndax ñoo bëri gars yi mais supporters yi la. moo tax ñu leen di tegal combat yu bëri. man bu doon bàyyi koy gis Siteu mooy sama mbër ndax bàyyi faa fi mu nekk ak laaj faa fay dañu muy wane. te wane séeréer moo nekk ci moom. ah loolu leer na Siteu moom champion la ku ko bañ champion ku ko bëgg tamit bëgg champion. waaw moom day wane ne moom li mu nekk da koo gëm. moom laa wax mbay sax suuf nee naa ko doomu aadama yaay gëm sa bopp. bu ko defee nag ñu war a teg loxo ñu teg loxo. ñu des moom ay mois fii la nekk. mais première mooy. El Hadj Diouf El Hadj dañoo am problème réseau mais yaakaar naa rugi bi suba ñeen ñëpp di ngeen ci jot incha allah di ngeen ko seetaane lépp li ngeen ko war dinañ ko def rediffusion bu soobee yàlla ndaxte tey yaakaaru. nga jàpp te bu baax a baax nag yéen moom yéen a ci war a gën a mën a jàpp ci. waaw ndaxte ñun yaakaaruñu woon tey en tant que doomu. waaw yaakaaruñu woon tey ay doomu réew mi ñu ngi nekk ay bitim réew di déglu Bakakak TV gonte aussi tamit day jël ñu gën a góorgóorlu. ah gon ñu ngi leen di bëgg ci jërëjëf. mais kontaan naa di daanaan. bilay kontaan naa de nañ gën a déggoo incha allah amul benn problème amal jàmm waay ok. gon gis nga loolu moo tax kenn ku ne ci la nga nekk ca nga mën a jàppale ka nga xam ne ca nga ko mën a jàppale ndaxte tey yaakaaroon lii ndaxte buñ koy def tamit dañoo jógoon rek ngir loo xam ne xëy na sax def nañ ci loo xam ne kawe nañ suñu njort ndaxte sóoraanu ne ëllëg tey dinañ toog plateau di invité ay champion ndaxte bu ñu koy jóg dañoo jógoon rek pour liggéey ci ngir suñu mëmu bopp mais tey gis nga askan bi ni nga xam ne ni noonu lañu joxee bopp gon tey muy man muy yow muy keneen. waaw ndax est-ce que ñun jotuñu ñu xoolaat suñu bopp ndaxte jot na nag ñu seg ndaxte képp ku fi nekk ku ne am nga lu la war gon tey kenn ku ne nañu waakiluwaat ci yàlla
kenn ku ne nga jàpp ci la nga moom jàpp àdduna jàppalante la bu ma jàppee ci mbay jàpp ci keneen moo ñu tax a yegg fi ñu bëgg a jëg est ce que loolu tamit jotul aussi la solidarité ñu koy dawal. billaay mooy yoon comme ku moom Diouf mi la Diouf maa ngi koy nuyu bu baax moom mu ngi bitim réew. moom chaque jour moom may gëstu barke Alxuraan moom mii comme li mu la wax nii su fi nekkoon boobu ba tey am na nu muy demee moom si otoom da doon ñëw sama buntu kër jël ma si oto. yóbbu ma ko la baax. man box foofu laa ko njëkk a jàng. loolu moo doon jàng box. El Hadj Diouf yow fi nga nekk foofu suñu borom jàppale la bu baax a baax parce que ñoom lay gis bu baax nga ñuy gestu chaque jour. soo neexoon bi nga demee doo ñu gestu quoi mais yaa ma gën a xam yaa ngi ci bu baax a baax. yaakaar naa ñu ngi ci fin cappaandaw ana lay wax yëgee say supporters ak say am di jàmm ñi nga xam ne ñoo la jege ak ñi nga xam ne ñoom nga nekkal écurie Doudou Baka Sarr. waaw écurie Doudou Baka Sarr su ma joxoon nuwaaroo rek jox ko Mbaye Faye moom dina ko seddale ñëpp waaw ñoom écurie boobu itam ay borom baax lañ ñoo bokk ndey bokk baay ñooy liggéey neex foofu waaw bokk ndey ak baay gën a góorgóorlu rek ñoo nga ca waaw yokk cere doon li ñaax rek. mais duggoon nañu Doudou Baka Sarr waaye ñoo ngi dellusiwaat de. duggoon nañ Doudou Baka Sarr waaye ñoo ngi dellusiwaat. waaw. ndaxte sa combat diggante yow ak RTS wala diggante yow ak Ndiam. RTS RTS bu Ngor. waaw loo gis ci combat boobu. waaw man de maa ngi fi rek adversaire laa lay jox waxuma la ñeexu ñebe de. ay na muy moytu rek man moom si ku moytuwul daal su ñëwee ñu bëri moom. mais Mbaye Gouy Gui ak RTS combat bu neex la. man daal RTS oo. est-ce que xam nga RTS xam nga RTS bu baax. man mbër jarul may xam mbër yi sax. jóge na fi barki dem plateau fi nga toog na fi barki dem. mbër jaruma koy lijjanteel pour xam ko sax man. loolu ñëwul sama problème. Saamaanoo RTS oo Samba Thiaw ñëpp a ci yem. Mbaye daal ku sa awaas dugg si gàlle daal naa la lijjante. loolu moom pare naa ci pour. Mbaye yaa ngi laal bu tardé. booy yi léegi mayetuñu fi ñu yegg na kam nga. saa Sénégal fii nii booy yi maa leen dàq bëri fuuf gën leen a ñeme métti fop. mais booy est-ce que yaa ngi seetlu booy. booy dañu daan jël instant maa leen gën a tàng fop man mi jël sama saak gadoo ko fii man kese dem si àll bi di jaayante bu ñëwaat. mais yaa ngi dégg di waay. yaa Jama ñaata yoon ngeen bokkoon ci àll bi. Jama bëkkante nañ ma ak moom. man kay boo ma waxul xam naa mun naa la wax fi ngeen bëkkante. Jama bëkkante nañ kooku bëkkante nañ kooku tës nañ fii nii bokk lal si àll bi dem si làmb ja bëre. dem ci làmb ja bëre. waaw kan moo daanoon ci yéen ñaar mu daan. mu daan la. waaw ñu àndaat ñib si ngeen àndaat ñib si. mais instant yi bor boobu noo ko nar a kii. mais mbapat la man suba at bi suuf la woon ma daan. barke Alxuraan at bi suuf la woon suba ma daan. Jama xiram la yor de. waaye xelaat bi Jama xamante nañ boo ko weddee laaj ko bébé Malaw. xamante nañ bu baax. bokk nañ réellement ak moom. mais seen combat bu tawoon fekk arène nationale loo ci gis. combat la de. arène nationale waaw su dee dina ko jël parce que gars yi moom soo amee ñaari combat ñetti combat rek ne moom du ma bëri borom. yow ak RTS tamit combat la. man RTS ñëpp. yaa ak Saamaan bu Bambey séeréer combat. ku ñëw baax na man daal en tout cas nañ am. mais Mbaye say adversaire dafa bëri de. man rek xam naa ko bu baax. lamb ji maa ci ëpp adversaire soo bëggee dégg-dégg. lamb ji yaa ci ëpp adversaire kon promoteur yaa ngi koy dégg du man kese maa koy déggal noonu sama bopp de promoteur yëpp laay wax. li ngay lim ñii yëpp ñëpp yéen a koy déggal dina am combat boo xam ne dinaa ko postuler suba. mooy nag question du jour suba dama koy postuler Mbaye Gouy Gui mais surprise lay doon dinaa la jox adversaire mais surprise lay doon. waaw man daal en tout cas maa ngi fi. pare nañ nag ma leen wax nag ci waa Bakaka production wala seen production am nañ rendez-vous le 24 décembre arène Adrien Senghor ñun ñoo fay jëm war faa organiser bu ñu fa jógee ñu préparé wuti arène nationale looy wax ci loolu ndaxte aussi. Olof Njaay ne nag ci pëccub liir bu neexee yaa jaajaf kenn. waaw loolu moom ginnaaw yi ñun yéen a tax ñu nekk ci terrain bi. waaw loolu moom su ngeen ko wootee ñun ñëpp ay wuyu si. waaw kuy bëgg Mbaye Gouy Gui rek kuy bëgg keneen ak keneen booy ñaan ñëpp. baj ñoom ñu waaroon ñëpp. waaw ngeen teew si parce que ñoom ñun mënu ñoo dem saa yéen. mais yéen ñun mënu ñoo dem saa ñun. kon ñoo bokk ndey bokk baay ñoo bokk jóob ñoo bokk terrain bi. kon ku woote rek. waaw rendez-vous bi daal muy nekk le 24 décembre. arène Adrien Senghor ñu war faa teg Miss 1 million première fois nag ñu doog a dugg si Dakar. bu ñu fa jógee aussi ñoo ngi demaat arène nationale. boobu nag incha allah combat surprise yu dàq gën a neex ci année bi waa Bakaka production ñoo ko yëg. waaw ñu
ñuy ñëw ci fin bi nga nuyu say xarit say am di jàmm. waaw man damay nuyu naan. ñu dugal un peu de part de publicité ñu tëj. si Modou lay njëkkee. waaw sama grand. sama lépp bi may ñëw fii dem bi ma woowee dem laa ko woo moom. mais moom itam comme ni ngay wax rek mbër mi ngay am staff yaa ngi dégg. moom mu woo ko expliqué ko mu ne ma loolu moom du benn problème. waaw soo demee doxalin nii bu fi ñàkk kenn respect ak loolu. mu may xelal chaque jour. moom ay vocalam yenn saa yi su may tëdd chaque jour moom lay déglu. barke Alxuraan parce que moom daa sonn si man. mais kooku dañoo gis mu nekk un grand boo xam ne c'est un phénomène nekk koo xam ne ni exceptionnel la ci sa côté ndaxte aussi nit moom boo koy wax rek lu mu métti wax ko li mu dul ak yow ak mbaaxayam ndaxte dañoo gis Modou amul dara lu mu la bañal ndaxte la fois passée sa combat bi ñu doon dox sa combat am na lu bëri lu ma junj ci yow mu ne man soxlawuma cachet bi mais pour mu dem am victoire moom laa soxla. waaw loolu moom daa leer si moom kooku moom mention spéciale ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax fu mu teg tànkam daal suñu borom gën ko yokk. Mbaye dafa mel ni gars yi ba léegi wëccaguñu. gars yi mel ni Moussa Ndour. waaw suñu grand frère Castor. waaw ñoom Ibrahima ba waa Grand Yoff ñëpp Castor instant yi man la ñuy xaar fi mu ne. Castor instant yow la ñuy xaar. mais nañ pare jën bolok yi rek ñoo ngi ñëw. loolu xalaatuñu bolok. instant yi billaay nañ ko pare ko jën bolok yi instant yi pare nañ lépp lu ñu war a def. ku mel ni ñoom Mbaye Gueye maa ngi leen di nuyu ñoom it ay borom baax lañ. waaw ñoom Tafa Fara Mareen booy yëpp ñoom Cheikh ñoom Modou ak sama Sika Mbaye yi nag parce que man dama am ay Sika Mbaye yoo xamante ne dañoo. non Sika Mbaye yi mooy bagage su mbër. ndaxte mbër bu amul Sika Mbaye du dem. soo nee Mor jël ngay woñ Bekaay Modou Biram El Hadj Cheikh Boy Niam yi Ibou. ak Mbaye Ndiaye sa doom Mbaye Ndiaye moo ma doon woo nii kooku moom itam. dof bi kooku mooy dofu. ma ne ko mooy dof bi kooku mooy dofu Mbaye Guèye gi mooy dofu Mbaye Guèye bi moom daa xër moom Abdou Guèye Pape Guèye Laay ñoom ñëpp waa su ma ñëwee fi sama idole Fodé Magu Rajaxe Gandiaye la dëkk waa Gandiaye. Fodé Rajaxe. waaw ñu koy nuyoo passage aussi. waaw sama base la boobu dama koy tëdd comme sama dëkk. moo koy dem tëdd ba di bëri di ñëw. moom yor ma sama néegu bopp comme Bawol. yaa ngi dégg ñoom Boy Sarr ñoom Jaxu ñëpp. yaa ngi dégg ñoom Ndiak mafia Mbaye Guèye bi Gandiaye yëpp maa ngi leen di béggee bu baax. nga jóge fa dem Diofior ñoom Doudou. yaa ngi dégg ñoom booy Diofior ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax gis naa seen taxawaay ci man. ñoom sax di ñu woote barki Alxuraan yaa ngi dégg nga jàll si kaw Ndangaan ñoom Mamadou ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax Joal. mais Mbaye Guèye gi nag li ma bëgg a jaaxal dëkk bi dafa mel ni dëkk bi yaa ko moom ne. dëkk bi man de maa ko moom. yaay borom. mais dina leer. Gandiaye dama fa am néeg Diofior am naa fa néeg Ndangaan am naa fa néeg Sum am naa fa néeg. comme samay këru papa lañ. mais loolu. en tant que koo xam ne da ngaa génn sa dëkk dem jéegaani loolu lan lay def ci yow. xaw ma lan la parce que man damay wàcc rek ñu jël man nag def ma comme seen doom dama fa am ay yaay am ay papa lépp. est-ce que kon jotul nga xoolaat sa bopp. non waaw comme ni nga wax rek gën a góorgóorlu rek. ci loo nekk. dafa mel ni xam ngaa tardé ndax dañu ngi doon tëj de. waaw. maa la ko wax. kooku. Ibra wuyu ko. waa nga dëgg de ñoo ngi lay bëggee de. naka yi tey. kontaan nañ de daanaan. billaay wallaay daw dafa leer de. wallaay Achim. billaay. billaay wallaay. wallaay loolu dafa leer de. billaay ñoo ngi lay ñaan jàmm bu baax a baax. Bakak TV waaw. ñu ngi lay nuyu sëñ bi. di la bëggee. di sakku ci yéen ñaan rek ndaxte ay ndaw dañuy doog a commencé demaguñu fen to saa su ne dañuy sakku ñaan ndaxte waaw ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare ligne bi moo dagg mais ñu ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañoo woote bëgg a dugg ci émission bi te dugguñu ñuy woo ñëpp di leen jaajëfal di jaajëfal ñëpp mbay nii lekkoon loo xam ne dafa yàgg a nekk suñu biir xol ndaxte ñun ñëpp ay doomu Bawol lañ te kenn ku ne
ay double facette la ñu war a nekk du dañoo war a yem ci benn métier rek di ko viser di ko dundal ndaxte tey boo xoolee tey ñun suñu waaw tiens, merci beaucoup ah fooy woote waaw kooku nee na dafa jumbu ci ligne bi am na feneen fu mu soxla Gon Mbaye en tout cas daal comme ni nga wax noonu rek képp kuy wàcc Bambey Ngoy Aliou Sylla Sessène Batal daaru bi ma juddoo yaroo fa Bakkat Mboxodan ñépp Ngaskop maa ngi leen di ñaanal ñun ñëpp jàmm di leen sàkku si ñun ñaan nag bu baax a baax a baax parce que boobu moom am na ay champion bu bëri du man kese barki Alxuraan yéen autorisé nag yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen jàppale booy yëpp ñun ñëpp ngeen ñoo ñaax yaa ngi dégg ñoom Mbay Rajaxe nga fa ñoom Ama Baldé nga fa ñoom booy ñaan yëpp bëri na ay fi amul fere booy bëri nañ fa trop macha allah te barki Alxuraan ay borom jom lañ mais ñooñu ngay wax yëpp soxla nañ leen plateau ndaxte olof Njaay ne peccub liir bu neexee yaay jaay jàpp ca mbag la bu ñu sañoon ñun ñëpp ñoom ñëpp ñu bokkandoo waxtaan ak ñoom ndaxte aussi kenn ku ne boo waxtaanul doo xam goomum xolam kon tey dafa jot ñun ñëpp ñu waxtaan ak yéen xam lépp ko képp koo xam ne moo dundul aussi ñu koy gërëm di ko sant amuñu feyam ndaxte aussi ay ndaw boo leen yoree ñu nekk ay xele nga nekk mag dégg leen di am doo leen jiitoo to jiitu na leen jàppale na aussi bépp sportif boo xam ne mu ngi yeewoo Bawol loolu xam naa ci dara Mbay Fall ñu koy wax Mbay Kase aussi ñu ngi koy félicité di ko jaajëfal Mbay boobu borom ndaxte aussi gis nañ tey Bawol tey bu demee ba am ay mbër Mbay bokk na ci bañenul kenn dara ñu dem ci Alaaji Njaay borom Sessène Ngoox Fay aussi ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp Ibou Bousso di nuyu aussi Pape Sène ñu koy wax Oma Sène Junior di woo Ahmed Gueye borom marché HLM ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bakakak TV wala nga nekk téléspectateur Bakakak seeni depuis Espagne ñu ngi lay béggee El Hadj Diouf mi fi doon war nekk France aussi ñu ngi lay béggee Assane Sène mu nekk Assane Sène borom Sessène nekk Amérique ñu ngi lay béggee bu baax a baax aussi di nuyu entraîneur Seydis ndaxte mooy doog a dugg si entraîneur tardé nga de dañ doon tëj nii de dernier appel yow la waaw ñu ngi lay ziyaare mais yow soxla nañ la fii de waaw soxla nañ la fii yaakaar naa samedi soxla nañ la plateau ndaxte aussi comme yaa yor xale yi di leen entraîner dañ laa soxla comme ni ñu def ak ñoom ñu def noonu ak yow ana looy wax ci loolu bëgg cee boole Doudou Khady yow ak Doudou Khady ndaxte Doudou Khady dafa nekk mbër moo xam ne dañoo gisoon carrière am mu am lu mu doon def ci carrière am mais jamono jii 2 ans gisuñu Doudou Khady dégguñ ko dinañ ko wéri nag ba indil la ko samedi ngeen janoo plateau waaw looy wax ci loolu amin ñu bokk ñun ñëpp amin Mbay olof Njaay nee na peccub liir bu neexee yaa jaajab te mbag to bañ koy commencé yaakaar naa maag yow la woon ñu toogoon to man lu ma waay defal ci àdduna rek bu ma toogee dinaa ko gërëm tey gënoon naa neex tey balaa ñu def ay plateau direct yow ñu njëkk laa woon nga toog ak ñun ndaxte bañ koy sos ñun ak yow la woon yow la ñu njëkk am invité daaw biñ koy sos yaakaar naa ñu ngi am 1 an ak 4 mois tey bañ koy sos yow yàlla ñu njëkk a dénk micro di la ñaanal tamit yàlla na la li yàlla laq fu yàq egul ndaxte gis nañ tamit aussi fi ñu yóbbee ndaxte li baax rek nga ñu yéene waaw champion ngi noonu aussi ana loo koy xelal ndaxte adduna noonu la rek
waaw. bëgg naa la de ndaanaan kos. waaw sant yow jaar naa la de. entraîneur ñoo ngi lay ziar bu baax. waaw kontaan naa ci ñoom de. ki la ëppee de. léegi nag gën a góorgóorlu nag gën a jox sa bopp gën a jox sa bopp ak sa bopp. wala Azim. kontaan nañ ci yow yal na la yàlla defal carrière bu baax. amiin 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 amiin. nga gën a concentré wu nag góorgóorlu ci lam. amiin waay. parce que lam ci kenn moomu ko. wala Azim. ku def boppam rek bokk ko. boo taxee sa àdduna defu àdduna mën ngaa ci tamit bëri. wala Azim. te xoolal nañ ma jàppale. day def sa loxo nga def ba mu tëjee. loolu lay doon jàppale la. su fi gën a jaar nag ku deful dara du def jox dara. boo defee dara dañ lay jox dara. waaw maa ngi nii nag. rafet na nekk fa de. moo ngi nii moo ko def. damaa foog nag gën a góorgóorlu bu baax a baax moo ngi ci ñaw. te moom it. bëri na ci ne bàyyi naa ci yéen la wóor a am na ne amul. bu bëgg laa laajte laajte ma wax li nga soxla ak li nga xamal ak li nga xamal. loolu yombul. yéen tey yow la say baax naa. waaye tey bu ñu jàppale ko. walaay bu ñu wàllu bi ba mu leen koy am. walaay. ñaanal leen ko bu baax a baax. bilaay walaay. ndax su ma nee war ko jël affaire bi def ñu ma xam ne ko dina ma mën a am dara. waaye ñu ngi leen di ñaan ñëpp def ren mooy que ne jàpp moom ngeen jox leen jàpp ko ci abonnement yi. ak ci ko wax seen bopp ak seen xarit yëpp ci amul pour ci am intérêt. def na nga def yëpp daal waaye seen daal def na nga may ko. ñu ngi leen di leen di leen a may. amin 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 ñu bokk ñun ñëpp. waaw léegi nag ñu wax noonu ko ñu jox ko bu ko wax noonu. bu soobee rek ñu ko def man moom ma laaj rek ñu wax. incha allah bu soobee yàlla. am naa ba fay nekk na la ko wala ko dañ ko def ñoo def. waaw ndax dañoo bëgg a taxaw ci affaire yooyu léegi su ma ñëwee yëpp dañuy gën a waxtaane boobu su nekk. incha allah mbay ñu am déy bi ñu leen waroon a déy waaw ndaxte boobu ba léegi ñu ngi ci woon mu ne Bakakak production wala seen production waaw dañoo am rendez-vous le 24 décembre arène Adrien Senghor war faa teg mise 1 million mu nekk première dugg si bi nga xam ne moom lañ war a dugg si Ndakaaru voilà loolu dafa am waaw maa ngi def yenn ci dara def xay amin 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 def def na ko ne jàpp amin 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 parce que alxuraan loolu neex na ma loolu loolu sama la mën a baax. te et puis buñ ci jógee tamit aussi ñu ngi séentu date boo xam ne am nañ ko arène nationale waaw ma ne ko loolu mooy yow waaye tànk yi nga ne ci tànk yooyu daal. waaw ñu ngi ñaan daal ñëpp ñaanal ñu rek ndaxte yoon bi mu nekk xat na métti na to ay ndaw lañu te aussi nag dañoo nekk ci buntu boo xam ne dafa nekk buntu coow ñu ngi talal ñëpp loxo nag fu waay mën a nekk ci nekk mu nekk ci métier promoteur bi lu ci waay mën a jàpp rek nañu jàppale te yàlla rek tax na te amuñu lenn lu dul sport mënoon nañu liggéey leneen nag mais sport bi moo nu gagné ba mënatuñoo dem bàyyi ko ñu ñaan ñëpp nag fu waay nekk rek foo lu waay nekk rek soxlawuñu ku ñu dimbale ci xaalis mais dañoo soxla ku ñu dimbale ci ay ñaan ndaxte moo ñu tax a yegg fi ñuy jëm muy man mbër mi muy promoteur bi muy staffu mbër bi ñun ñëpp loolu mooy li nga xam ne moom lañ gën a soxla ndaxte xaalis bi sax day jeex mais conseil du jëm mës a jeex ci àdduna waaw ñun daal loolu la ñu sàkku saa su ne waaw jërëjëf. jaajëf daanaka. waaw jaajëf waaw. jërëjëf. léegi waaw. gon gis nga ko mbay àdduna mooy lii wallaahi. ndaxte aussi ba ñu jëkk a door a dugg ci lii am na ñu bari doon wax ne dañuy day taxawaal day taxawaal. ñi naan li muy def gëmu ko xëy na xalaat moo bokkul ndaxte lii ñuy fii ñu jaar ni tey di ko jéem suñu moroom yëpp fii la ñuy jaar nee na ku jéemul nag doo mën ku jéemul tamit doo xam la nekk ca biir mais instant yi jamono jii ñu nekk am nañ lu bari loo xam ne ñu ngi ñuy xaar am nañ loo xam ne xam nañ ko am na loo xam ne xamaguñ ko mais lépp loo gis rek leçon la ñuy jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Bakakak TV wala nga ñuy seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen gërëm di leen ziar. waaw ci yow yéen ñëpp kuy bëggee Mbaye Gouy Gui rek maa ngi lay ñaan nga abonné kuy bëggee Boy Niang mii sama rek maa ngi lay ñaan nga abonné kuy bëggee Mbaye Radiané nga maa ngi lay ñaan ñoom ba ñëpp 100% Mbaye Gouy Gui yëpp maa ngi leen di ñaan ngeen abonné waaw parce que lii suñu télé la ñun ñëpp. waaw ñoo ngi sant nag di gërëm Baye As mi parce que ñii waroon naa fekk mu nekk si leneen ak moroom ak comme noonu mais nag mu évité ñu
fii di ko ñaanal jàmm bu baax a baax li nga bëgg si télé bi nii ñu dem ba doon ay télé. lamb boobu na ngay woote nag moom itam kuy bëgg Mbaye Gouy Gui ngeen teew si ba ñu soutenir Baye Ass bu baax a baax ku mën a bëre nga bëre ku mën a dagg bi nga dagg bii waaw parce que amuñu keneen ku dul moom waaw ñoo bokk Bawol suñu garaa la ñun ñëpp waaw kuy bëgg ñëpp daal di ñaan ñëpp jàmm di leen woo jour boobu ñun ñëpp xam ne seen lamb la du moom kese de ñun ñëpp a ko moom waaw lambu Bawol la waaw lamb Bawol kuy jóge Bawol rek yaa ngi bokk nga ci lamb ji waaw ñu woo ñëpp di ñaan Bakak TV nag bu baax a baax sa liggéey am na solo trop jërëjëf waaw ñu gërëm ñëpp di sant ñëpp waa Kastor asalem ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax su ma limee damay juum waa Grand Yoff si ñoom Mor ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Gandiaye waa Fatick ñëpp su ma limee juum waa Bawol waaw di sant bu baax a baax nag di ñaan sama yaay bu yàgg fi trop mais yaakaar naa sax lii rediffusion bi 2 fois lay doon ndaxte du doon benn yoon bilaay fii ba samedi rediffusion bi day xel di daw aussi maa ngi gërëm kenn ci man Dakar gi koo xam ne daf maa jàpp comme doomu Ndeye Ndiaye Ndeye Ndiaye koo xamul ñëpp a ko xam ku taxawaalu Kastor rek xam nga ne Ndeye Ndiaye sama yaayu Mbaye Gouy Gui la kon yaayu Mbaye Gouy Gui bu yëgoo nga xam ne am nga sas ndaxte man maa lay sas rendez-vous à ne pas rater bés baa ngi ñëw te dama leen di bet bu yëgoo ngeen waaj bilaay du ma wax kenn nag ne bés bii lay doon Ouest Foire la dégg moo may jox lépp lekk togg bu neex bu ne moo ma koy defal mais Mbaye Gouy soo gisee may solal booy nii di yéen di teg ndey avant Ndeye Ndiaye la moo may jox ay suuf may lekk ceeb yàpp ceeb bu jël lépp moo ma koy jox may lekk waaw wallaay moo tax may sonal booy yi de tax may xeeb booy yi nii di jàpp di yëkk di teg nii non est-ce que duñ ko seetaani place am fekki ko fa si këram soo demee fekk ko fa walaay nekk walaay jóge tey day sànq non kon incha allah day am benn bés rek ñu jëm ni juux fekk fa ndaxte bépp koo xam ne yaa ngi amateur rek bokk ci lam ji rek foo nekk rek dinañ la fa mooy sama lépp Ndakaaru Ndiaye gi acca merci beaucoup bëgg nañ la bu baax a baax merci beaucoup à tous les téléspectateurs Bakak TV ñu leen rendez-vous samedi incha allah bu soobee yàlla ñu nar leen a indi ay champion surtout nag le ki nga xam ne mooy entraîneur Seydis incha allah dinañ ko am invité fii nga xam ne mooy samedi buñ ci yàlla yóbboo ak jàmm ak ki nga xam ne le champion def na lépp ci lamb muy Doudou Khady waaw mosuñ ko woo téléphone mosuñ koo gis mais cette fois ci dinañ ko wëri ba gis ko indi leen ko ndax tey jamono ji dëkk yëpp a ngi koy laajte fan la nekk te lii waroon nañ ko fekk ñu xam ci lan la nekk aussi nit ñi rafetlu wuñ ko ñu toog ba heure bi ñu koy do wëri ndaxte ku toog ba at wala ñaari at gisuñ la en tant que nga nekk lutteur en activité war nañ laa seeti boo xam lan moo nekk ci yow ñu jaajëfal ñëpp rendez-vous